deuxième étape parce que ñu ngi ci première étape bi gis nañu version léegi ñu ngi ci deuxième étape bi pratiquement comme li ma wax léegi donc les lutteurs ils ont tendance di attaquer à distance donc mën nga nekk en accrochage ba pare nga attaqué donc si la ñuy ñëw waaw foofu tam dinañ fa ñëw si 3 ba 4 versions dégg nga ok. waaye ñu ngi jóge ci troisième étape bu ñuy étape bu nekk y a plusieurs versions mais dañ leen di jox bu ci nekk version 3 ou 4 donc ñu ngi jëm ci 4e version bi prise bi ñuy def ñu ngi ko tuddee la prise favorite d'un crocodile la prise favorite d'un crocodile donc bu la jasit téye donc da lay ñappaaje doog a wax yow ci la ñuy ñëw nii nag ajo xoolal waaw asalaamaaleykum waa Sénégal donc Rock ñëw na pour defal leen benn résumé donc ci combat Balla Gaye Modou Lo sur les 1200 prises de Rock Mbalax ci li ma leen mën a wax ci lu gàtt rek mbër mu ne rek am na loo xamante ne dénkoon naa leen ko si épisode 1 bi donc mooy donc Modou ne woon naa ko combat bi da nga koy bëre ci long terme Balla aussi ne woon naa ko combat bi da nga koy bëre ci court terme donc ku si nekk booy seet Balla Gaye respecté na li ma ko wax Modou amaana sax respecté na li nga xamante ne wax naa ko mais daf ci am benn moment boo xamante ne donc temps d'arrêt day yàq bëre parce que boo seetloo ci épisode 1 bi newoon naa Modou bëre A B C le donc boo reculer A B C mooy 1 2 3 A B C D 1 2 3 premier recul 1 deuxième recul 2 troisième recul c'est riposte par la force boo defee quatrième recul da ngay nekk en mauvaise posture mën nañ la surprendre donc booy seet wax naa ko ci épisode 1 bi Balla aussi newoon naa ko ne ko fa nga jaaroon combat bu njëkk bi waratoo fa jaaraat donc feneen ngay jaar feneen bi mooy nee naa impérativement Balla dina ñëw ci kaw adversaire bi comme li ma waxoon Modou Lo il faut nga calculer attaque bi donc moo tax recul bi bañ a bari bu baree rek mën nga def erreur donc Balla il a respecté ses conseils donc attaqué na waa ji bañ ko song booy seet Modou mëneewul song sax mais booy seet combat bi donc song na adversaire am parce que mënu ko bañ mënul bañ song bi parce que jël na coup weccoo nañu coup waa ji itam jël na coup newoon naa du am kaaw nag mais dina am trébuché wax naa ko ci épisode 1 bi newoon naa leen aussi si bëri lay jeexee du dëgg waaw Modou erreur bi mu def mooy que du ma ne def na ko tey mais def na ko ñaari yoon il faut staff technique bi xoolaat tuuti ci faay boobu mooy que même contre Bombardier da ngay gis ne Modou loo diis day jéem a pénétrer si suuf te mbër bu diisee bu la ëppee poids boo nekkee si suufam donc peut-être du looy ñëw rek def ko looy jàng la ba pare doogu ñëw appliquer ko donc moo tax staff technique am il faut ñu liggéeyaat ci loolu contre Bombardier il a fait la même chose que Balla Gaye donc mooy dugg na ci intérieur waa ji yaa may dégg bi mu jéemee soulever waa ji ba sonn mënul soulever waa ji ci lay rocceeku di génn bi muy génn nag ci la ko waa ji téq plaqué ko donc yooyu yëpp ay erreur la yoo xamante ne donc war a ko mën a dalaat contre Balla Gaye aussi nekk na ci intérieur am waa ji jàpp ngembam ci suuf ak ci kaw donc jàpp nañ sa ngemb ci suuf ak ci kaw nga nekk ci suuf donc li nga mën a def parce que tey sa bis nekkatul bis droit mais dafa nekk bis courbe
mooy dem nga ba sëgg boo sëggee ba sëgg bi ëpp ba ca colonne vertébrale tàlleeku donc bu fekkee ne poids bi lu mu ndaw pour nga siggi day doon problème donc pour nga mën a siggi il faut nga damaat si sa corps sa yaram ça veut dire donc nga damm sa genou il faut nga def à genoux pour sa biste mën a jubaat donc loolu deux appuis lay doon mënul nekk 4 appuis da ngay damm sa genou comprendre nga teg sa 2 appuis boo sukkee sa biste day jubaat bu jubaatee di nga am doole donc di nga mën a génn gauche ou droite wala nga fekkiwaat adversaire yi pour soulever ko donc yooyu yëpp ay jàngat la les 1200 prises de rock mbalax donc dina ñëw ak yéen ci action boobu ma leen di wax dinañ leen ko won ba mu leer bu ko defee staff technique wu donc Modou parce que Sénégal ñun ñëpp benn la ñu lii ñu fiy wax du question da ngay sous-estimer adversaire bi wala ngay faral adversaire bi donc li may def nii c'est pour développer la lutte au Sénégal et partout dans le monde donc moo waral les 1200 prises de rock mbalax waa xam nga tey Modou pour mu yokk wala pour mu wàññi parce que tey boo xoolee combat bi mu jógee am na ñoo xamante ne tey am na lu leen bett ci combat bi donc am na ñoo xamante ne dara bettu leen ci combat bi donc sport noonu la des fois di nga séntu weer mu kaamil des fois mën nga ñëw bëgg a surprendre sa adversaire surprendre la défaite ak victoire ñoo ànd donc dañuy encourager Modou Lo di féliciter Balla Gaye parce que tey moo am ndam ci kaw Modou Lo donc Modou dañ lay encourager bu baax li nga ma laaj nag pour lu Modou war a yokk donc booy seet li mu war a yokk mooy peut-être encourager ko donc mu gën a redoubler d'effort xam nga xoolaat staff technique am xoolaat lépp loo xamante ne tey bokk na ci préparation d'entraînement un combat on le prépare jusqu'à le jour dañ koy préparer jusqu'à le jour donc dégg naa ñu ne doon wàññi poids Modou wàññiwul poids parce que mënoo am yenn gabarit yi di wàññi poids mënul nekk donc loolu gars yi koy wax nii rek mais Modou wàññiwul poids peut-être mën na am excès d'entraînement day wàññi poids da lay gaaw a sonnaloo day wàññi doole amaana jël na combat bi au sérieux ba nga xamante ne Modou il a très bien entraîné ci combat bi parce que booy seet bi muy doog a jóge Espagne et tout donc da ngay xam ni kii il a beaucoup travaillé mais travail nag par méthode la par étape la donc tey da nga yéegal suba nga wàccee wala tey nga wàccee suba nga yéegal wala nga maintien di naxantex athlète bi di dooleem di uyu si yaramam di uyu si ba le jour J mais man li ma gis du wàññi entraînement excès d'entraînement la muy nduróol excès d'entraînement rek mooy def noonu mbër parce que ku xam Modou xam ne tollul nii donc la loi des sports c'est ça waaw la loi des sports c'est ça donc li mu war a yokk mooy redoubler d'effort donc xoolaat donc li nga xamante ne tey moo ko xañ combat bi mu xool nan lay defaat pour loolu bañ ko yàqalaat ci combat. tey Balla nit ñi dinañu jàpp ne ñëwaat na ci niveau am dañ koy jàpp parce que sport noonu la boo amee victoire donc dañuy wax ne ñëwaat nga fi nga nekkoon boo amee défaite dañ naan war nga defaru jiwaat mooy li may wax li c'est la loi des sports Balla ñëwaat na parce que tey booy seet sérénité concentration ak jël temps ci li muy def donc gëm ne entraîné te aussi bi muy ngemboo aussi dongol yi donc Sénégal yëpp xam nañ ne Balla il est prêt Modou il est prêt aussi il est prêt mais sport day toll foo xamante ne sport moo naan que le meilleur gagne donc Balla a gagné ce combat donc moom it war na redoubler d'effort parce que am na yeneen combat yu koy xaar donc pour les 1200 prises de rock mbalax war a ñëw def si ay analyse yu gën a efficace parce que boo xoolee li ma waxoon ne Modou war a reculer parce que xam naa ne reculer ba mën na créer ay catastrophe donc waxoon naa ko ci épisode 1 bi donc Balla aussi donc li mu bëggoon def pour dem teel a jàpp waa ji parce que tam pour nga jàpp Modou te sa loxo jugul weccoo woog moom ay coup
comprendre nga donc dina am wax naa ko dinañu xeex dana am mais du am kaaw mais day am trébuché mooy kii dina jéem a dali fële kee xaw a yëngatu fële trébuché la du kaaw comprendre nga tamit booy seet tamit bi Balla ñëw ci kaw mi ngi ñëw avec benn vigilance boo xamante ne donc da ngay xam ni kii li muy ñëw di ko def si lu mu préparé la parce que arbitre ne për rek nga dem songu Modou Lo non di nga fa daj lu mburu dajul si taal parce que c'est un lutteur qui est très puissant donc ñeme contact aussi ñeme contact mais tey ku mel ni Modou xam nga wala yeneen mbër yu mel ni moom pour nga bëreeloo leen wala pour nga jàpp leen il faut tamit nga ñeme li ngay def pour xeex ak ñoom. waa xam nga làmb tey nga daan mbër ñaari yoon tey si sport dañ naan yaa man mais pratiquement pour les experts parce que sport dafa am ay experts am dañuy jàpp ne donc bête noire lañ koy wax lañ koy tuddee donc adversaire yi mën na nekk sa bête noire fekk sax yaa koy man yooyu day am comme c'est le cas de Balla Gaye et Eumeu Sène donc Balla àdduna du yàgg mukk ba mu nangu ne Eumeu Sène a ko man donc mooy waral tamit àdduna du yàgg aussi ba Modou Lo aussi ne Balla Gaye moo ko man donc bête noire mooy am donc li ma lay wax day pertinente ba nga xamante ne bête noire la sport dafa am ay réalité am ay logique am donc bête noire lañ koy tuddee mais duñ ko tuddee que waa ji moo la man donc toujours ki la man mën na la gagner wala toujours koo man mën na la gagner noonu lañ koy jàppee.